léegi noonu américains yi jàpp nañ ne Khomeini ñoom seen partenaire la mais Khomeini ba mu faloo la commencé déclarer la guerre occidentaux yëpp déclarer la guerre moom bañkat la moo fi nekk paa bi ngay gis noonu ñu koy wane noonu mooy seen guide spirituel imam la c'est un imam mu ñëw créé dafa bindoon sax benn livre proposer benn nouveau système politique bu fa am boo xam ne bokkul ak système démocratique yi am ci tubaab yi pays occidentaux yi donc foofu ñoom dañoo am ay am nañ parlement am nañ premier ministre am nañ président mais dañoo am benn guide religieux boo xam ne imam la donc seen système d'organisation politique bokkul ak benn pays donc moom mooy jiite nekk le guide tu vois donc bi mu ñëwee moom daanaka dogal yi ëpp si dogal stratégique yi moom moo koy jël am nañ nag président yoo xam ne leen di fal ci élection yi yëpp mais moom mooy njiit bi te il est élu à vie tant que mu ngi am bakkanam mooy jiite dëkk ba. comme buur rek tant que jëloo sa bakkan rek. yow moom mais ñoom côté divin comme pouvoir divin la. il est là pour représenter la divinité. la religion moo tax foofu religion bi dafa am doole. c'est des chiffres. maintenant. moom bi mu ñëwee si la nag après changer les relations yi amoon diggante moom ak Israël. moom ak États-Unis ak moom ak France mu nekk ko radical noonu lañ ko mën a waxee quoi koo xam ne dafa jël ay position mi leer léegi nag terewul mook Israël seen diggante commencé na yàqu foofu waaw séparation la voilà mais l'ami de mon ami est mon ami l'ennemi de mon ami est mon ennemi l'ami de mon ennemi nag nu mu tudd l'ennemi de mon nu mu tudd ni nga waxte l'ennemi de mon ennemi mën na nekk mon ami. waaw à tout moment. léegi Irak. Irak daal di commencé conflit en 1980 wax naa la ko sànq. diggante moom ak xam nga ñu ngi ci guerre. ñu ngi ci guerre. waaw léegi. guerre boobu boo xoolee daanaka. américains yeeg yenn pays yi si bëri ay Arabie Saoudite nga Arabie Saoudite guerre boobu li mu jox ci alal ci jox ko ci Saddam Hussein ci alal ay $25 millions daanaka moo Koweït jàppale ko Irak pour ñu dóor Iran ak américains yeeg ñëpp Irak lañ jàppale woon pourquoi lan moo tax ñu jàppale Irak parce que dañ jàpp ne Khomeini da leen a wor donc bëgg nañ mu daanu te loolu moo continuer ba tey jii may wax ak yow nii moo tax Amérique ay France ba tey jii nii may wax ak yow tant que Khomeini mi ngi fa jubawuñu ak Iran. parce que dañuy fàttaliku ba muy metti ñoom ñoo ko fàttali ak yooyu. ñu bëggoon waa ji mayu leen ko daanaka da leen a nax ba jot ci nguur gi téye souveraineté dëkkam ñu leen di xeex nag ci façon bu ne léegi mais terewul. Saddam Hussein amoon na doole ndax ñoom ñëpp ñu ngi ko doon jàppale aussi mu jëndoon benn réacteur nucléaire ci réewu France. France jaay ko réacteur nucléaire. nucléaire dafa nekkul pour guerre kese quoi mën nga ci def électricité ak lu nekk. exactement. recherche ak yooyu mais l'essentiel benn sëy bi leen la dul may parce que bu ëppee benn sëy nucléaire bi rek mën nga def bombe mën nga defar bombe. léegi nag bi ñu commencé moom. di développer nucléaire am ci Bagdad moom Irak léegi Israël mii parce que sànq nee naa la bul fàtte problème mu hégémonie moo am ci région boobu du affaire diine kese affaire hégémonie maanaam ku nekk da ngay bañ sa borom am doole joo xamante ne nii bu ëllëgee dina la jiite yow. waaw comme Irak mi commencé di développer arme nucléaire comme d'après ñoom lu ñu wax Israël nag ne lii du ma ko seetaan daal di dem mu jaral ko mu ànd ak Iran. En 1981 le 7 juin 1981 ñu dugg biir Irak dóor fa ay bomb Bagdad yàq seen réacteur nucléaire bi nga xamante ni waa France ñoo leen ko jaayoon parce que Israël daf ne Saddam Hussein mi bu ñu ko bàyyee day am bombe nucléaire te bu amee bombe nucléaire du baax suñu ñu dem attaquer Saddam Hussein biir Bagdad yàq réacteur nucléaire bi dóor ci bomb rey fa 10 soldats reyaale fa benn ingénieur français boo xamante ne ni
ba leen France di jaay réacteur bi dafa ànd ak ñoom maanaam comme transfert de technologie rek pour ñëw jàppale leen ci installation bi dañ ko rayee te kon xam nga kon deuxième relation mu ngi noonu encore diggante Israël ak Iran ñu ànd foofu lëkkaloo di dóor Iran loolu moo tax am li nga xam mooy nucléaire. waaw léegi sénégalais yi buñ juwaar leen ne affaire bi du affaire u diine boo déggee trace li ma la tracé nii xam nga ne kon affaire u diine amatu fa. ñu bari nag si loolu lañ ko jàppee nag dañu jàppee ne affaire diine du affaire u émotion du affaire u diine affaire u état la affaire u stratégie la affaire u intérêt état amul abi amul diine état bu am bu mel ni Sénégal par exemple am na pays yoo xam ne am nañ diine mais état du Sénégal par exemple état laïque la du état catholique du état musulman état laïque la maintenant ñi koy jiite mën nañoo am seen diine bu ñuy topp ñoom exactement état intérêt la xam état intérêt lay xool di ko topp état yi si àdduna bi daanaka noonu la ñuy fonctionner da ngay gis ñoo xam ne ay pays musulman lañ mais dañuy xeex wax naa la Irak ak Iran xeex nañ 8 ans ay dëkk musulman la exact pour te dire nee naa la Arabie Saoudite ñu mu jàppalee ci ay milliards Irak bu muy xeex ak Iran kenn xamul nu mu toll biñ demee ba seen guerre ñoom ñaari jeex en 1988 ñaari at lañ ci teg diggante 90 ak 91 ñii doon jàppale Saddam Hussein ñoo ñëw di xeexaat contre Saddam Hussein waaw parce que Saddam Hussein bu mu jógee ci guerre boobu dafa dem ba maanaam am dette bu bëri parce que état yi booy xeex tey bu ñu lay jàppale doo sax ay armes comme Ukraine nii par exemple xam nga gars yi ñu koy jox ay armes waaw États-Unis ci ginnaawam français mooy la ko de gis nga Trump yaa ngi fàttali Trump faloo rek doon wax naan li jox nañ leen fi lii jox nañ leen fi lii jox nañ leen fi lii toll na ci tant de milliards Zelensky ba mu ñëwee biir yaa ngi koy fàttali ko ngi noonu donc mayuñ la affaire yi mayuñ la ko de mayuñ la ko su dee am nga or wala nga am pétrole wala dara dañuy def leen ay tool ñu ñëw rocc ci ba doyal ba jël li ñu war a récupérer ñu kii ko noonu la ñuy doxalee ñoom yàlla léegi nag Saddam Hussein jàpp ne gars yi fayeku bi ñu ko bëgg fayeku du yoon mu dem dugg biir Koweït def fa invasion ne day nangu ci Koweït da koy annexé parce que Koweït ci jamono province la woon biir Irak parce que daanaka moo ko xañ sax mu am géej gi nu mu ko war a amee américains yi nekk loolu du ci dal parce que Koweït pétrole ba fa nekk ak yooyu américains yi tamit dañ ciy gis seen bopp États-Unis daal di lancer benn coalition internationale ànd ceeg Arabie Saoudite Sénégal gii ngay gis nii ci la bokkoon ci coalition 35 états la woon Sénégal gii ci la bokkoon ñu jëlee fi ay jàmbaar fii ay militaires sénégalais ñu leen wooyee les jàmbaar ñu dem Arabie Saoudite di xeex ci désert ba contre Irak ñu organiser ñaari opération benn opération bi ñu tuddee ko tempête du désert daal di samp ay missiles di ko dóor biir Koweït pour repousser soldats irakiens yi ci géej géej ci désert bi dóor beneen opération bu ñu tuddee bouclier du désert daal di teg lépp def ay barrières maanaam def bouclier pour lan pour ñu bañ a laal Arabie Saoudite protéger Arabie Saoudite waaw di dóor Irak ba Irak génn biir Koweït guerre bi jeex léegi nag Israël ak Iran daal di continuer tamit te nañ ne woon lenn mooy problème bi kenn ci région boobu ma la wax buggul sa morom am arme nucléaire parce que ñoom à tout moment mën nañoo reyante seen biir waaw mais mën nañoo reyante en tout cas kenn buggul sa morom Israël nee nañ am na arme nucléaire am na ko nee nañ am na ko man wóoruma mais nee nañ am na arme nucléaire ñenn ñi sax nee nañ am na ci 200 bombes nucléaires bombe atomique waaw am nañu ko wax c'est pas encore avéré Iran bii ñoom jàpp nañ ne Iran war na am arme nucléaire ñenn ñi ne amagu ko léegi bi ñu demee bi ñuy négocier boo fàttali ko Barack Obama balaa muy dem defoon nañ fi benn genre conférence boo xam ne dañ doon waxtaan ci nucléaire iranien bi pour régler problème bi définitivement parce que dañ ne ñoom ñu ngi dajale ay nucléaire rek dinañ defar bombe ñu def conférence boo xamante ne ni c'était en 2015 ñu def benn accord sur le nucléaire comme accord bi ñu doon waaj a def nii fan yi passé mu annulé ko bu ñu ci d'accord ñu waxtaan ak waa Iran dans la diplomatie ñu ne leen léegi daal yéen lépp lu jëm ci ay armes nucléaires bàyyi leen ko ndax loolu day indi conflit ci sous-région bi mën nañ leen a may nag ngeen développer seen nucléaire pour les raisons de recherche ak seen besoin en électricité ak yu mel noonu mais
nucléaire bi ngeen di yor pourcentage bi warul dépasser 3,36 67%. mais Israël dañ jàpp ne ñii. waxuma la 3% sax ñu ngi ci 60% wala 90%. te am nañ sax nucléaire ñi ne amuguñ ko ñu ne même buñ ko amul li leen dese pour ñu am ko bëreetul parce que ñoom leer leen Iran. xam-xam bi moom ñàkkuñu ko. uranium bi kañ wax ndax matal nañ ko wala mataluñ ko mais am nañ xam-xam bi parce que ñoom ñoo ëpp ay ingénieur ci àdduna bi. àdduna bi dëgg la moom la. donc ci noonu. la Israël commencé di dóor ay bomb nag. di def la mu defoon yaa ngi fàttali li ma la waxoon sànq. lañ defoon Irak en 1981. loolu lañ def nii Iran. mais bokkul parce que Iran jàng na ci histoire Saddam Hussein parce que ñoom ñaar ñoo moo doon jàppale. Israël donc il a appris de ça. moo tax ñoom boo xoolee seeni bomb dañ koo jël. dugal ko ci biir ay montagnes dañu gas ay montagnes yu xóot ay 100 mètres de profondeur ci suufu montagne yi. def fa seeni laboratoire. bu doon dóor ay missile fii ba suba ci kaw pour missile yi atteindre foofu ñu nekk dina jafe de. dina jafe trop. waaw te duñ taxaw de la seetaan. ndax da ngay dóor am nañ défense. antinucléaire am nañ ay missiles yoo xamante ne nii. sol sol air yoo xam ne booy dóor. dinañ la attaqué te pour yàq missile bi ngay dóor. fekkee ci cible bi gaañ. tu vois donc noonu la histoire bi demee loolu mooy enjeu yi. ça n'a rien de religieux. ñu bëri dañuy defe ne affaire diine la gis naa sax ñu taxaw fi naan non ñun pare nañ pour dem jàppale ji Iran nangam sangam. bon franchement ils ne comprennent rien hein pour moi. affaire diine. du ay affaire diine état du Sénégal lañ war a bàyyi mu jël ay responsabilités xam lan moo ko arrangé moom lan mooy intérêt mu jël ci position. exactement. Sénégalais yi lépp lu jëm ci wàllu défense. amuñu ci doctrine bu dul doctrine état du Sénégal amuñu ci xalaat lu dul xalaatu état du Sénégal amuñu ci position lu dul position état du Sénégal position bu mu jël ñun ñëpp moom la ñu war a jël que ce soit opposition que ce soit këru diine. maintenant mën nañ leeral pour alerter nit ñi pour que ñu bañ a dugg ci lu ñu xamul. parce que souveraineté internationale moom du ay caaxaan. ñëpp dañu war a booloo lu état wax loolu lañu wax te état day wax loo xamante ne nii moom la moo ko arrangé moom état du Sénégal demewu ci diine de demewu ci ay sentiment lii dafa bokkul sax ak problème mu Palestine. problème Palestine sax mën nga ci sentir un peu de religion. religion exactement. mais bii c'est différent. ça n'a rien. bien vrai que nag ñu bëri nag comprendre luñ ko dañoo jàpp ni ñu bëri sax dañuy jàpp ni Iran dafa nangoo xeex bi ci Palestine ngir défendre ko ci torture yu métti yu ko daan teg ak yooyu ñu bëri sax lañ jàpp xamuñ sax fa la histoire bu commencé. non c'est pas ça. c'est pas ça bien vrai que Iran xam nga guerre. état yi du ñu xasee guerre directement entre ñoom. balaa ñuy guerre entre ñoom ku nekk am nga ñooy ngemb say mbër yu ndaw nga ngemb leen di leen jox ay armes yu ndaw ñuy xeex contre yow loolu moo am fépp. Afrique bii les touristes terroristes là terror yi ngay gis nii mais ay kilifa ñoo leen ngemb di leen jox ay armes yoo xam ne des fois sax état yi amuñu ko. amuñu ko exact. état yi pourquoi parce que boo àndut ak ñoom. boo àndut ak ñoom. fexe ba yàqal la pour daaneel sa nguur créer la rébellion wala ñu créer le terrorisme loolu yàgg na si àdduna boo demee comment ça s'appelle encore dëkku ci sécurité bi nu mu tudd RDC bii. diggante Rwanda dëkk bu ndaw la mook Israël a yem. puissance waaw puissance bi ñu am war a mën a jàkkaarloog RDC la fa am ci ay ressources kenn amu ko ci àdduna bi. la fa am ci ressources amu ko ci àdduna bi te pourtant mënuñu am pour défendre seen réew ba fu nekk nii y a des partis yoo xam ne nii gars yi rébellion bi nangu nañ ko ci ñoom. li tax loolu parce que dafa am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw di leen ngemb. Moyen-Orient aussi noonu la demee donc Israël am na ñu muy ngemb. nu mu tuddati Iran am na ñu mu ngemb. yeneen dëkk yi boo si gis ay Arabie Saoudite ku nekk da ngay ngemb kenn. parce que kenn si ñoom je te dis Israël moo feeñ la de mais am na dëkk arabe yoo xamante ne nii ci zone boobu bugguñu benn yoon Iran am arme nucléaire xalaat bugguñu ko donc duñ ko fës mais dañuy xeex ci suuf dañuy dooleel Israël ci suuf parce que Israël. ñu bari sax ñu ngi jiin Arabie Saoudite tamit ni ko moom tamit. daa mel ni non parce que amuñu intérêt à ce que Iran am arme nucléaire. parce que foofu ku nekk da nga bëgg a wane yow sa kattan ak sa puissance ak sa hégémonie maanaam.
ci zone boobu Arabie Saoudite bu sañoon mooy doon leadership bi foofu moo koy gàddu Israël bu sañoon mooy téye leadership bi Irak essayé na ko Irak bii jéem na nangu sax Iran bi jéem na nangu Koweït et cetera ku nekk da nga bëgg a jël leadership bi américains yi tamit bëgg nañ fa am mot à dire français yi bëgg nañ fa am un mot à dire russes yi bëgg nañ fa am un mot à dire chinois yi bëgg nañ fa am un mot à dire c'est comme ça. foofu la bëgg ñu ñëw fii mooy ci diggante ñoom ñu ngi tudd sànq muy ci diggante la Chine Russie ak France ak États-Unis ñoom lan mooy seen intérêt lan nga yaakaar moo nekk seen intérêt dëgg ci mbir yi ndax boo xoolee la Chine mu ngi défendre Iran ak ku ci mel ni Russie boo demee ci beneen boor bi muy Israël kii nga koy défendre Trump muy américains yi mais boo demaatee ci beneen boor tamit muy France aussi tamit mu ngi koy défendre ci côté boobu foofu ñoom benn intérêt dañu war a mën a am foofu ba ku nekk mën a xëcc kenn rek taf ko sa wet ni ko boo duggee ci guerre rek mu dugg ci. waaw mooy li ma la wax sànq état yi. les états n'ont pas d'amis les états n'ont que des intérêts. exactement mais seen intérêt dëgg-dëgg la ñoom même ban façon intérêt ñu war a mën a am. ci la nga am ci intérêt militaire. day nekk intérêt militaire. am nekk intérêt économique. fondamentalement ñaari intérêt yooyu ñoo ci gën a fës. intérêt militaire bi mooy tey adduna bi tey. arme yi nga yor ak bombe yi nga yor tey pour te protéger. pour bés bi ñu la attaqué nga riposter. mais ni ngay xeexee aussi nekkul sa dëkk rek ngay mën a am nga mën a taxaw tey di xeex ak dëkk boo xam ne mu ngi à 10 000 kilomètres. bombe yi tey dafa am limite. de distance. donc tey boo bu fekkee da nga bëgg tey adduna bi yëpp fépp fu la cuqee nga mën a am foo leen jekkoo il faut que nga am ay base militaire fu nekk. nekk base militaire. mun fa samp say missile. comprendre nga mun fa samp say bateau mun fa samp say sous-marin. pour que tey fépp fu la cuq rek. boo bëggee xeex wër ndomb di nga mën a riposter di nga mën a nekk dina mën a nekk à ta portée. exact li nga yor bomb di xeex ak dëkk boo xam ne say bomb yeggul ci moom. tu vois donc parce que bomb yi bokkuñu ay portée bokkuñu ay puissance tey boo xoolee diggante Iran ak Israël bi Israël am na atu Iran am na atu Iran am na ay bomb yu am doole voilà des bombes hypersoniques boo ko déggee mooy bomb yoo xam ne pour nga détecter ko dafay jafe boo ko détecter aussi pour nga intercepter ko maanaam pour nga daaneel ko dafay jafe day ànd ak ay systèmes yoo xamante ne ni tey day changer trajectoire à tout moment waaw moo tax neexuñoo daaneel. mais ci côté technologique yaa xanaa ne israélien yi côté boobu kenn mënu leen tout ça mais technologie tamit day avancé parce que nit ki sa technologie bu avancé tey keneen ki bés bu ko xamee day xam yow la nga am pour détecter ko mu fexe ba loolu dootul amati. voilà donc par exemple F-35 américains yi dafa nekkoon ay avions yoo xamante ne nii tey ay bombardiers la yoo xam ne pour nga détecter ko par c'était difficile mais léegi waxuma la détecter sax mais israélien daaneel nañ ci quelque iranien yi exactement bi day évoluer te guerre aussi boo ci nekkee doo wane li nga am yëpp fu mu nekk nii ñoom am nañ ay comme exemple seen missile Fatah bi Fatah 1 Fatah 2 ñu ngi si Fatah 4 parce que bés boo am ba dóor nii instant bi li nga dóor gars yi dañ koy étudier bu ëllëgee quelques années boo dóoraatee boobu fekk am nañ ci solution moo tax état yi dañuy nëbb seeni armes aussi des fois yeneen état yi provoqué à travers benn conflit lii mën nañ ko def pour provoquer Iran pour xam Iran fan la toll est-ce que am na arme nucléaire wala amu ko wala déet mais yow tamit boo ñëwee di répondre doo ñëw rek jël li nga am yëpp yulli ko boo ko defee rek daanu nga doon ngaa donc affaire yi stratégie la beneen enjeu bi mooy enjeu économique la des fois mais ñun Sénégal par exemple guerre bi mën nañu arranger quelque part yàlla tere kenn ñaanu ko yàlla mais le malheur des uns fait le bonheur des autres pétrole bi wàccoon na ce conflit là pétrole bi mën na dem ba flambé bu pétrole bi flambé dëkk boo xam ne amoo pétrole day métti ci yow comme ñun ay temps bi ñu amul pétrole dafa métti woon ci ñun bu pétrole yokkoo baril bi dañ koy yëg fii économiquement tey bu baril bi yéegee ñun dafay baax ci ñun waaw parce que dañu mën a jaay suñu yéegee producteur de pétrole lañ léegi waaw donc noonu ma xalaatee nii état yëpp noonu la ñuy xalaatee seen intérêt la ñuy xool gis nga tubaab bi boo gisee yenn dëkk yi ñu fay indi ay conflit di fa indi ay problème lii moo tax seen intérêt la ñuy xool pour survivre exact rester si haut niveau bi ñu nekk parce que nekk au haut niveau mën nga ko def de mais pour nga rester ci dafa jafe moo tax état bu nekk da ngay défendre benn état en fonction de yow avantage yi ngay am du problème mu mën na dem nag ba tourner ci en religion mën na nekk
mais nekkul problème religion moo tax ñuy xeex voilà donc c'était ça un peu l'essentiel quoi. yaakaar naa ni am na solo gars yi taxawate leen live bu baax a baax ngeen gën a mën a saa yi jamono bu ñu mën ko xam naa ñu bari ci live bi li fi wax ni ñu bari xamoo leen ko ci waaw lu mu fi wax ni ñu bari jàpp naa ni 90% bi ñoo ci live moom comprendre ñu ko noonu mais bon saa yaa ngi ko doon wax sa biir wax muy que ni intérêt bi nga xamante ni si voilà ñi di la nga am sax laay wax ñu ci mel ne Amérique ak ñooñu ñëw nañ pour ngir jàppale ki nekk jàppale benn état mais nag conflit bi benn impact la mën a am maanaam impact boo xamante ne si mën na ko am ci au niveau mondial benn impact la mën a est-ce que mën na déclarer 3e guerre mondiale lii bu dakkul. non mën na ko mais du am. loolu du am pourquoi. gars yi ñooy wax non non loolu du am. 3e guerre mondiale ñu bari nee nañ lii bu dakkul mën na am. non loolu ay wax la rek gars yi dañuy spéculer rek. gis nga États-Unis bii rek pour mu dugg ci guerre bi lu jafe lay doon. ñu ngi wax rek nii mais du gaaw am. gis nga dëkk bi àdduna bi léegi. benn président bi duñ la bàyyi ngay ñëw di jël ay décisions yoo xam ne par exemple day massacrer sa waa. guerre bi waa Irak waa Israël sax. par exemple boo def Israël par exemple. lu ko ñaaw par exemple. mën nañu wax am nañu wax ne guerre bi moom la arrangé. parce que ça lui permettra de rester au pouvoir te moom xam nga ne ay mandat d'arrêt nga koy xaar. biir dëkkam sax naroon nañ ko fi tëj. li mandat bi nekk en cours nii moo tax mais il a des problèmes avec la justice interne am problème ak la cour pénale internationale. donc tey conflit yi bi gën di yàgg tey ñoom daf leen di dundal. mais seen biir dëkk tey day dem ba benn yàgg benn instant ñii dañuy contester wàcc ci kaw tali bi di leen wax ne yéen ñu bëgg a rey. parce que déjà Israël tey bombardé yi ñu leen bombardé nii. mais dafa metti lii mosuñu leen ko def. ñu ko def kay. waaw foofu laay waxee ak ñenn kilifa yi fii dégg naa par exemple Imam Kanté muy wax ne non Israël seen dôme de fer bi kenn mënu ko atteindre 99% dañoo jekk waa Iran moo tax non wax na ba wax ne ay 17 personnes ñoo fa dee nangam laaluñu fenn si ñoom kenn missile iranien yi laalu leen non c'est pas le cas hein. c'est pas le cas bombardé nañ leen baax a baax ba siège Mossad